بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله واصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ginnaaw ba ñu sante sunu borom subhanahu wa taala di julli ci sangu-sang yi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan buur bi yàlla mu defal ñu jàmmi àdduna ak yu àllaaxira defal ko képp kuy julit. di ñaan azza wa jalla mu jéggal ñu suñuy bàkkaar te musal ñu suñu ayu bakkan ak suñu ñaawteefu jëf te nangul ñu suñu koor. te ñu war a ñëw ci hadis abi hurayra ngeen ànd ci ak seen mbokk Ceerno Sow ibnu Usmaan Demba rahimahullahu taala mu ñuy jàngal lu aju ci dundu guddi laylatul qadar. mu ne an abi hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man qaama laylatul qadr, képp koo xam ne taxaw nga di naafila guddik laylatul qadr imaanan nga nekk ku gëm yàlla gëm liñ ci dige waxti saaban ngay sàkku tuyaaba gufira lahu ma taqaddama min zanbihi, yàlla dina la jéggal loo jiitaloon ci ay bàkkaar, say bàkkaar yi weesu yàlla dina la ko jéggal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp koo xam ne yaa ngi taxawal di dundal guddi laylatul qadar, te laylatul qadar moo ngi nekk ci fan yu mujj, fukki fan yu mujj ci weeru koor, mu tombeek bés ba nga dundal ko ngir sàkku nga gëm li ci yàlla dige, waaye tamit di sàkku tuyaaba. te ba nga koy def nekkul ni ñit ñaa ngi koy def rek nga ne xaaral ma def ko, waaye ba nga koy def yéen bu sell la àndal, ngëm yàlla bu mët sëkk la àndal. di ko defee comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee muy naafila ba pare nag di ci yaakaar ak mbaax. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yàlla dina la jéggal say bàkkaar yi jiitu. kon moom laylatul qadar yàlla moo wax xayrun min alfi shahri, moo gën junni weer. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ñu xañ yiwu guddig laylatul qadar ba taxawoo ko, yow de xañ nañu la yiw boo xam ne mënutoo koo dabu. kon yàlla ñu yàlla dëppale ñu tombeeg bés bi nga xam ne ñoo ngi taxaw di jaamu yàlla, mu tombeeg bésu laylatul qadar. yàlla na ko yàlla defal mboolum julit. daf mel loolu moo nekkoon tey bind bi haza wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa alihi